asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube le canal des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy miniature waxoon nañ leen ko miniature mooy image yi ngay def ci sa vidéo te du bokk ci vidéo bi mais day représenter pour nit ki bu gisee image bi rek xam vidéo bi ci lan lay wax image bi tam nga defar ko ba mu jox nit ki mu am envie mu cliquer mu sawar a cliquer miniature loolu lay jëriñ day informer internet bi ci lan la vidéo bi di wax mais nga defar ko ba mu rafet ba am ni soo nit ki di wër ci loolu la bu gisee miniature bi dina sawar a cliquer pour dem découvrir vidéo bi voilà loolu mooy njëriñu miniature nag lu mu gën a rafet gën a mën a leer gën a mën a joxe précision ci vidéo bi noonu la gën a efficace day attirer nit ñi pour ñuy cliquer wala nga bañ a def nag miniature trompeuse li ñu naan clickbait miniature boo xam ni liñ ciy def ci information du nekk ci vidéo bi loolu baaxul ci vidéo voilà léegi boo fekkee abonné goo ci canal bi comme ni ñu ko waxee chaque jour rek bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi nga cliquer s'abonner boo paree dina am cloche bu génn ñetti cloche lay nekk sax nga cliquer bi ci kaw muy toutes les notifications loolu njëriñam mooy tax vidéo bu bees bu ñu dugal ci canal Galsen Tube bi rek YouTube dina la envoyer benn notification gis nga lii mooy notification cloche bu xonk bi nga am naa fi 4 notification su ma fi cliquer dina ma woon yan lan lu bees moom ci YouTube gis nga da lay informer ñaari vidéo Galsen Tube yi ci nga ñëw nañ notification lii mooy notification mooy njëriñ ki voilà léegi ban site la ñuy defaree wala ban application wala ban programme la ñuy defaree miniature bi Canva la ñuy dem ana Canva moo nekk nii xam ngeen ko ba pare bu dee ñuy suivre vidéo yi programme bi xam nañ ni li nga xam ne mooy bannière bi Canva lañ ko defaree ak logo bi waaw yu simple rek lañ defar mu symboliser canal bi voilà gis nga boo ñëwee mi ngi nii Canva nag loo fi defar ba pare da koy garder yow bu la neex nga ñëw cliquer 3 points yi nga après supprimer ko voilà bu la neex nga télécharger bu la neex nga cliquer mu ubbee nga modifier waaw mais da ko fiy garder nga xamee ko noonu. léegi boo ñëwee ci Canva bëgg fi def miniature nag suñ ban vidéo lañ bëgg a defal miniature vidéo bii la vidéo bii gis nga ci affaire écouteur Bluetooth lay wax écouteur Bluetooth 5.0 voilà ci lay wax léegi nag ñu bëgg ko defal miniature parce que nga amul miniature yi nga yëpp ñoo ko gën a rafet nga gën a présentable mais moom gis nga voilà mun nga ko gis doo comprendre ci lan la vidéo bi di wax léegi moo tax ñëw Canva bëggal ko miniature boo ñëwee Canva nag mun nga cliquer fii ci flèche bi di rechercher ba fi mu lay gis fi ngay defee illustration wala miniature pour sa li nga xam ne mooy sa vidéo YouTube mais li gën a simple mun nga ñëw fii rek fi ñu def réseaux sociaux fii voilà logo bii nga boo xoolee ñu ngi bind fii réseaux sociaux nga cliquer réseaux sociaux bu la neex te mën nga barre bi mën nga def recherche voilà boo cliquer réseaux sociaux automatiquement gis nga da lay indil yi nga xamante ne moom la nit ñi di ëpp lu ñuy utiliser nga fii lu mu ñu defal vignette YouTube loolu lañ soxla vignette mooy miniature vignette bi ngay def ci vidéo YouTube bi mooy miniature YouTube moom lañ soxla voilà léegi mën nañ koo cliquer voilà bu ñu cliquer ci vignette bi gis nga daf ñuy indi ci logiciel montage bi nga xam ne mooy bu Canva suñu fi indee nag gis nga defal nañu suñu modèle bi nga xamante ne moom la ñu war a utiliser pour defar suñu miniature modèle bi dimension bi lan la fii nii muy yaatuwaay horizontal bi moo ngi nekk 1280 voilà fii nga xam ne mooy ci kaw ba ci suuf muy guddaay bi muy verticalement moo ngi nekk 720 dafay yem juste ci miniature YouTube ba pare qualité bu leer naa ñi lay nekk léegi fii à gauche indil nañu li nga xamante mooy ay miniature yoo xamante par défaut la Canva moo ko defar ci biir Canva pour lan la pour su fekkee ni da nga taayee créer à partir de zéro nga ñëw ci miniature yi nga choisir fi benn léegi nga def ci ay modification ni nga ko bëggee yu bëree fi nekk nag voilà waaw da ngay xool yu si bëri presque gratuitement lañ ko def miniature yi waaye yu si bëri gratuitement la su nekkee boo xamante ni dafa nekk version premium ngay am pour mën ko utiliser soo ko indee fii day am ay caro voilà te li ci ëpp dina am benn couronne bu mu teg ci angle bi lu mel ni benn mbaxana buur pour wan la comme bii comme couronne bu mel nii lay teg ci kaw wan la ni boobu mënoo ko utiliser gratuitement léegi nag daal jarul ñu sore bu ñëwee rek directement bii ci kaw moom la ñuy choisir parce que bii daal rafet na pour man parce que image lañ bëgg a def ak ay bind kon bii dinañu arranger léegi dañ koy après personnaliser lu ñuy def cliquer ko soo ko cliquer di nga day chargé wu ci sa template tege fi net léegi lu ñuy def ay modification li ci nekk yëpp la ñuy changer bind yi ak image yeeg ak symbole yeeg yëpp la ñuy changer lu ñuy njëkk a def image bii la ñuy njëkk a dindi voilà bu ñu cliquer ko supprimer ko indi suñu image bopp loolu indee sa image boobu fooy dem fii importer ngay ñëw nga cliquer boo cliquer importer nga ñëw fii après importer des médias nga ñëw cliquer importer des médias après nga ñëw fii appareil xam may nal nga importer moo xam Google Drive wala Facebook Instagram ak Dropbox bu dee da nga fa denc fichier yi mais bu dee dafa nekk sa ordinateur wala sa téléphone appareil ngay dem après nga cliquer fii parce que suñu ordinateur la nekk voilà ñu cliquer fii
suñ cliquer appareil indi nañu fi ñu denc léegi suñu média par défaut dañ ko dencoon fii téléchargement lañ ko gardoon pour en cas pour mu yomb si ñun léegi lu ñuy def double clic ko léegi bu ñu ko double cliquer mu dugg ñu xaar bu chargé ba fees lan ngay def benn clic la ngay cliquer gis nga mu ñëw tege fii bu ñëw tegee fii ñun di ko remplacer ko image bi nga xam ni moo fi nekkoon voilà léegi bu ñu ko remplacer image bi nekkoon nag suñu neexee dinañ ko bëgg a utiliser nii ñu utiliser ko nii su doon dañoo bëgg dindi image background bi maanaam arrière plan bi dañ ko bëgg a supprimer muy li nekk ci ginnaaw dinañ la wan am na option boo ko mën defee ci Canva mais il faut nga am version premium il faut nga abonné pour mën koy utiliser sinon di nga ko mën a defi remove background dinañ la wan fii fan ngay jaar pour def ko fii bu doon da nga am premium ak wan la tamit ni ñu koy defee boo amul premium comme man nga dem remove background rek def ko indiwaat image voilà léegi image boo seetee am na luñ la bëgg wan fii loo xam ne bu ñu indi woon image transparente bi day compliqué pour ñu wan la ko mooy waaw ñu def ko nii voilà image tegee nii dafa tege ci kaw lu rose lii tegee ci kaw lu zone li te dañoo bëgg ñoom ñu tege ci koom nan ngay def da ngay def clic droit nga def reculer d'un niveau reculer na benn niveau bu rose bi ji nga tege na ci kaw léegi mu des bu zone bi nga clic waat nga def reculer d'un niveau ji nga bu zone bi tamit tege na ci kaw voilà arrière nañ image bi léegi nag su doon dañoo bëgg dindi lu weex li fii ci biir Canva dañu am version pro da ngay cliquer image bi mu sélectionné wu nga ñëw fii effet nga cliquer effet soo cliquer effet nga cliquer outil de suppression d'arrière plan waaw boo cliquer fii nga xaar mu traité image bi dindi la arrière plan bi léegi comme amuñu version nag léegi premium mooy tax dina am tuuti luñ diggee bu ñu dem defi mooy dem defi ko faneen voilà dañuy supprimer fii ñu supprimer image bi ñu dindi ko parce que dañ ko bëgg a def sans mu am arrière plan yu weex yi lañ bëgg a dindi kon dañ koy supprimer bu ñu ko supprimer moo ngi nii xam nga ñu cliquer fii supprimer ba léegi boo ko bëggee supprimer bu ko neexee tam ñu bàyyi ko fi voilà léegi lu ñuy def dañuy dem site bu tudd remove bg remove background moo ngi nii site bi xam naa ko ñuy suivre sax léegi nga miin ko parce que man ba ma ko xamee ba léegi daf maa arrangé moo tax dematuma utiliser logiciel bi naa utiliser mais bi ma xamee site bi ba léegi am ko partagé woon ci communauté Galsen Tube bi ma dugg essayé ko mu efficace man léegi fii laa ko fii en tout cas daal ñam naa ko neex na maa ngi fii te maa ngi leen recommandé koo xam ne utiliser goo ko te ngay soxla ay image arrière plan nga essayé ko voilà boo ko essayé moom yaakaar naa doo fi gaaw de jóg quoi voilà parce que seulement ni mu lay traité les images bi dafay nekk traitement de qualité da koy dindi bu set wecc ba pare dafa simple dugal image bi ngay def jeex na amul denn loo fi nekk di def voilà man ak logiciel bi da nga doon nekk xam nga di sélectionner contours yi di ko topp nii par détail pour mu bañ a lekk dara topp ko par détail ba mu egg yëpp ba mu egg après nga supprimer mu dindi arrière plan bi bàyyi la fi image bi mais ak site bi nag moom xoolal ni nga koy defee fii ngay ñëw nga cliquer upload image voilà ci nga mu yóbbu la ci sa ordinateur image bi nga bëgg a dindi nga double clic ko mu ñëw dugg ci site bi nga toog di xaar gis nga dindil na la ko dindi bu set wecc voilà ba pare mu may la nga mën ko télécharger gratuitement résolution bu ji nga 499 résolution taille image bi dina la ko defal beneen résolution HD bu gën a kawe mais bii da ngay abonné mais ñun bii doy nañu ñu cliquer téléchargement enregistrer sous bu demande nañu fan lañ koy enregistrer ñu def téléchargement lañ koy enregistrer def enregistrer voilà jeex na voilà ñu tëj voilà jeex na léegi lu ñuy def tëj site bi pare nañ fi gis nga nu mu yombee voilà léegi ñu ñëwaat fii importer des médias pour indi bi ñu dindi fond bi ñu cliquer ko appareil mu yóbbuñu téléchargement gis nga xoolal nu mu setee voilà cliquer nañ ko double clic mu ñëw bu chargé nga cliquer benn clic li nga ñëw na tege jeex na léegi moom la ñuy ñëw teg fii léegi pour ñu xam moo féete ginnaaw wala féetewul ginnaaw ji nga dañ koy teg mu tege ci kaw image bi parce que sinon le transparent bu ñu tegee tam du feeñ te doo sa xam dara gis nga bu ñu defee nii moom mi ngi ci kaw image bi mais du feeñ parce que partie bi nga xam ni dafa am transparence moo ci tege dañ koy def nii arrière reculer d'un niveau xam nga baax na ñu ñëw fii itam teg ko ci lu zone moo tege ci kaw ñu def reculer d'un niveau des na reculer waat d'un niveau li nga lu zone li tege na ci kaw léegi mën nañ ko jël teg ko léegi booy yokku boo bëggee mu garder côté yëpp muy taawi benn côté pour image bi gën a rëy mais mu respecter forme bi di ci angle yi bu point yu rond yi nekk ci angle yi ngay ñëw ci benn bu la neex rek nga xëcc voilà bu ko defee dina respecter affaire bi parce que boo utiliser ci digg bi nii du respecter proportion bi ko voilà léegi teg nañ suñu image mais boo xoolee am na benn inconvénient fi ne muy lan suñu photo dafa ñuul arrière plan bi ñuul li ñu njëkk a def mooy arrière plan bi dañ koy changer def ko beneen couleur waaye arrière plan bi dañ ko bëgg a changer def ko zone laa ko bëgg a def mais su ma koy def zone tamit bind bi du feeñ lii du feeñ
moo tax kon bii naa ko changer def ko beneen couleur ba pare bala may def zone ma cliquer fii cliquer zone bi nii xam nga boo cliquer benn rek couleur bi mu nekk day ñëw ci angle bi fii nga cliquer ko ñu def ko weex voilà cliquer tam bind yi fii sélectionner bind yi voilà ñu sélectionner ñëw fii écriture fii A bi cliquer mu yóbbu ñu lan lañ ko bëgg a def dañ ko bëgg a def weex voilà parce que bind yi weex na léegi waaw ce qui fait que lu zone amatul ci image bi léegi mën nañ cliquer arrière plan bi ci boppam bu ñu cliquer arrière plan bi ci boppam gis nga indil nañu moom dafa ñuul ñu cliquer ko dañ ko bëgg a def mu zone léegi lu ñuy def mën nañ cliquer fii pour sélectionner zone bi ñu bëgg voilà nañ sélectionner zone bi ñu bëgg ko def voilà zone bi baax na voilà jeex na sélectionner nañ ko mu zone terewul li ñu bëggoon muy génn mi ngi génn léegi li nga xam mooy suñu bind moom la ñuy changer dem indi bind fii suñu turu miniature bi ñu bëgg a def vidéo bi ñu bëgg a def moo nekk nii ñu cliquer vidéo bi mu beeku pour ñu mën a jël li nga xamante ne mooy lan lañ fi soxla écouteur lañ soxla Bluetooth 5.0 loolu donc laa fi soxla écouteur Bluetooth 5.0 waaw sans fil dama koy dindiwaale waaw ma teg ko fii sax si kaw rek jarul dem di ubbi mën nañ ko teg fii waaw parce que affaire moom yoon yi ñu koy mën a jaar day bëri ñu effacer lii voilà écouteur Bluetooth sans fil jaru ko boo nee Bluetooth rek fil amatu fa écouteur Bluetooth 5.0 voilà après ma copier ko nii copier voilà léegi loolu laa bëggoon changer copier naa ko lii moom laa remplacer lii léegi gis nga fii gis nga am na lu ñu teg fii ci suuf su ma neexee ma bàyyi ko su ma neexee tam bu fekkee dama ko bëgg supprimer mën naa ko supprimer war cliquer supprimer wu na bii mu àndal suuf ñu supprimer ko voilà waaw supprimer wu na voilà léegi lu ñuy def fii da ngay ñëw texte nga cliquer texte soo cliquer texte léegi nga def nii ajouter un titre nga cliquer ajouter un titre gis nga ajouter un titre ubbeeku na léegi li ngay def mooy nga sélectionner fii nga coller titre bi nga bëgg a bind sélectionner nañ ko coller nañ titre bi ñu bëgg a bind lan lañ bëgg a bind muy nii Bluetooth waaw ñu indi ko nii voilà ci nga Bluetooth écouteur Bluetooth 5.0 léegi ñu sélectionner ko ba léegi indi format bi ñu bëgg a jël ci bind yi fii ngay cliquer police ñëw Anton lañ bëgg a bind waaw pour mu gën a jekk waaw mi ngi nii ñu yóbbu ko à la ligne voilà nii lañ ko bëggee léegi xam nga ni jekk na voilà ni jekk na te mi ngi si digg bi xool waaw mi ngi nii ci digg centré la léegi lu ñuy def dañuy xëcc rek waaw taawi ko mu gën a yokk voilà noonu la compliqué wul voilà mën nañ yokk tam bind yi buñ neexee voilà ñu yokk ko plus voilà baax na yaakaar naa baax na voilà gis nga yokk nañ ko voilà en même temps changé wàll nañ couleur bi def ko mu ñuul yaa ngi gis n'est-ce pas voilà moom daal nii nga fi nekk yow yaay xool ni nga koy ajuster voilà di ko ajuster ba am li nga bëgg voilà noonu la affaire bi fonctionner jeex na léegi écouteur bi xam nga def nañ écouteur Bluetooth 5.0 waaw mën nañ ko bàyyi ni buñ neexee tam mën nañ ko yokk tamit voilà parce que dama jàpp ne xaw na ndaw affaire bi des na espace ba mën na fee nekk voilà comme nii justement waaw nii baax na voilà léegi ma xool lii dama ko bëgg dindi party traité and tips li ma ko bëgg dindi lu ma koy remplacer turu canal bi ma def nii turu canal bi laay sélectionné voilà copier ko soo ko copier nga ñëw ñu cliquer ko voilà ñu remplacer ko voilà bi nga best Amazon gadget waaw remplacer nañ ko ñu ko remplacer ba léegi bind bi mën na ñëw tam ñu def ko mu ñuul waaw mën nañ ko def mu ñuul ñu cliquer fii couleur ñëw def noir voilà gis nga ñuul na mën nañ ko def tam mu gras maanaam mu xaw a foncé tuuti mu gras voilà gras lañ soxla voilà non bii grawul de xaaral ma dem wëri beneen kon boo xamante ni dina xaw a gras tuuti xaar ci black voilà bii baax na bii neex na ma léegi lu ñu def la moo ñu dese li ñu dese mooy couleur yi tam mën nañ ko changer bu ñu neexee voilà bii mën nañ ko def par exemple tey wan couleur sax mën nañ ko changer def ko ay vert lu tax parce que bii xam nga vert lañ ko def xaw na rafet voilà bii def nañ ko vert mën nañ ko yokk tuuti def nañ ko vert rafet na voilà te fii ci biir écouteur bi am na vert tuuti kon ñaar itam mën nañ leen def vert cliquer fii def vert
voilà verte na. mën nañ ko tam xëcc mu dugg ci angle bi tuuti mu gën a rafet voilà nii baax na voilà léegi bii moo ci des bii tam mën nañ ko def moom it ba léegi mu verte tamit rek ñëw fii couleur sélectionné verte voilà verte na mën nañ ko def sax mu toog nii moom it voilà mën nañ ko def nii kaara rek yi moom xam nga ay kii la rek voilà moom daal jaxase voilà yaakaar nañ li mopp cohérence léegi lu ñuy def voilà léegi moom image moo te suñu image ñu xëcc ko nii voilà mën nañ ko xëcc nii voilà jeex na léegi bii mën nañ ko def mu arrière tuuti comme bañ a tege ci kaw image bi reculer ko voilà d'un niveau bii ñu bàyyi ko moom mu tege ci kaw image bi tuuti bii image bi tege ci kawam alors dina xaw a jox lu ko aar tuuti quoi voilà lii c'est bon léegi kii karo bi ci ginnaaw moom mën nañ ko def tamit changer couleur bi def ko mu ñuul ndax mu xaw a fees tuuti voilà gis nga parce que weexee day desee génn gis nga voilà léegi mën nañ ko sélectionné waat ba léegi xool ba xam mën nañ koy yokk wala ñu bàyyi ko nii rek waaw mën nañ koy yokk tuuti je crois pour mu gën a fees quoi mën nañ ko yokk nii ba léegi waaw baax na nii je crois baax na voilà léegi gis nga am nañ suñ turu canal muy Best Gadget Amazon ba léegi mën nañ indi li nga xam ne mooy xaaral ñu dem importer bonam yi mën nañ leen indi tam teg ko fi day gën a rafetal rek voilà ñu ko teg ko nii ñuy pousse affaire tuuti mu dem nii bonam bi sélectionné voilà gis nga léegi indi nañ suñu bonam bi nekk ci logo bi indi turu canal bi Best Gadget Amazon indi titre li nga xam ne mooy titre vidéo bi résumé ko fii léegi indi photo bi nga xamante ne appareil bi nekk ci biir vidéo bi léegi je crois baax na nii de voilà nii daal yaakaar naa ni baax na rafet na voilà léegi daal li si am solo mooy li ñu lay wan nii nag principe bi la voilà li ñu wan nii nag principe bi la mi ngi mel ni rek par exemple ñu jóge woon fii jëm feneen léegi ñun la yoon bii moo fa jëm léegi nag yoon bi boo fa jëmee nag ni nga fay demee yaa koy déterminer voilà da ngay dugg oto dem fa wala da ngay dox wala da ngay bërëngu ba egg wala da ngay périer wala da ngay tëb ba egg wala da ngay yor sa vélo pédalé loolu si yow lay dépendre voilà mais l'essentiel xam nga ni daal fee lañ jëm yoon bii moo fa jëm waaw canevas bi li ma lay wan ni ci canevas ak li may wan yëpp ci YouTube vidéo yi may def yëpp loolu kese lay teg yoon bi lii la fii yoon bi fii nga bëgg a dem yoon bii moo fay dem léegi nag ni nga fay demee ku nekk nag yaa koy déterminer voilà léegi ci sa canevas boo duggee fekkee canevas ngay utiliser nekkul na comme wan naa canevas rek obligatoirement canevas nga war a utiliser pour def miniature soo amee application wala logiciel buy defar miniature te yaa ngi ciy defar miniature yu rafet yow mun nga yem foofu bii pour ñi nga xamante ni amaguñ fenn fu ñu defaree miniature wala amuñu idée daal fan la ñu war a utiliser pour ñoom la mais koo xam ne am na benn programme booy utiliser di defar miniature te say miniature yi mi ngi rafet ñëpp a ngi koy apprécier yaa ngi ciy génn xam nga ne rafet na mun nga ko continuer utiliser voilà koo xam ne nag amoo programme boo doon utiliser mun nga ñëw ci Canva nga jàng ko nànk-nànk boo ko maîtriser dina la dimbali trop ci yu bëri yooyu def ci li nga xam ne mooy internet waaw bu ko defee nag comme nii nga nekk fi rek di foo ak affaire yi waaw lu mun di nekk rek pour nga maîtriser ko dëgg da nga ciy fo waaw loo mokkalul ba ciy fo rek mokkal nga des na voilà bu ko defee ni nga ciy fooyee mooy boo bindee titre bi nii nga xool nga supprimer ñëw demaat texte mi ngi nii nga choisiraat beneen format bind voilà am na yoo xam ne gratuit maanaam yoo xam ne premium la voilà nga choisir beneen format nga dugal nga xool boobu neexu la nga supprimer nga def beneen format objet yi tamit yi ñu teg nii nga ñëw fii élément boo ñëwee élément tamit noonu ay objet yi nga war a génn ñoo fiy génn comme yii kasal yi lañ jël teg fii après nga changer couleur yi luy yomb la yii yëpp mën nga ko fi teg ay garab ay loo imaginer wul sax ji nga fii nga ay genre nit yu ndaw yi gis nga la neex mën nga ko fay teg nga buñ neexoon bu doon ci affaire médecine nga mën nga xool kii rek nga na ko fi copp xaar ñu dugal ko fi nga xool gis nga voilà ñoo nga na ko fi copp léegi ci affaire médecine nga taayu ba fi nga bëgg mu yam fa gis nga taxaw na ma ngi nii bu doon ci affaire médecine lañ def kii bi mun nga ko def fii taxaw côté nga bind fi li ngay bind defar ko benn affaire fii war ni mel ni loolu la illustré ko rafet na jeex na voilà lu simple compliqué wul voilà léegi nag lu ñuy def lu ci des mooy dañuy dem nag ñu exporter ko enregistrer ko pour mën ko def suñu vidéo fan ngay cliquer pour exporter lu yomb la fii ñu def télécharger ngay cliquer soo cliquer télécharger jeex nag nga daal di wàcc fii ñu def PNG nga changer ko def ko JPEG lu tax parce que JPEG moo gën a oyof PNG dafay diis voilà donte ñaar yëpp la ci neex nga def YouTube accepté na ñaar yëpp nga def JPEG voilà boo defee JPEG après nga def fii télécharger waaw boo defee télécharger
da ngay xaar mu télécharger ko après dina demander fan nga koy enregistrer nga choisir ni nga lii nag comme lii ma demandé nii façon bi mu génnee di ma laaj fan laa koy enregistrer parce que navigateur bi may utiliser tey nii pour def vidéo bi mi ngi tudd Vivaldi moom nii lay affaire am di feeñe bu doon Google Chrome la benn tableau bu mag mooy ubbeeku nga choisir fi nga bëgg a denc mais moom nii lay ubbeekoo ñu def enregistrer sous mu soog a indi nag tableau boobu Google Chrome moom di lay indil directement ji nga bu doon Google Chrome soo defee enregistrer directement fii lay indi bii nag day jaar fee soog a ñëw fii nga xamee ko noonu après ñu def enregistrer voilà jeex na. léegi gis nga tëj mu ngi demandé version premium tëj léegi bu ñu tëjee lu ñuy def tëj Canva voilà mu des ñu léegi YouTube bi vidéo bi xam lañ la waxoon moom la ñuy dem defal miniature te ubbi nañ ko ba pare du soxla ñuy demaat YouTube studio vidéo boo ubbi di ko seetaan te fekk canal bi nga connecté wu dina la defal ñaari bouton yi suuf waaw demal analytics xool wala da nga bëgg a modifier vidéo bi léegi dañuy modifier vidéo bi la ñuy dem rek voilà ñu cliquer dañuy modifier vidéo bi bu defee dañu modifier vidéo bi gis nga indil nañu vidéo mi ngi nii ñetti image yi moo nekk ci biir bii la defoon miniature dañuy indi suñu miniature bopp loolu nuñ koy defee mi ngi nii importer une miniature fi ngay cliquer soo cliquer nga dem mu yóbbu la fi nga denc miniature bi nga choisir ko double clic ko ñëw na dugg na ba pare looy def bul fàtte enregistrer voilà mi ngi nii gis nga nekk na xam nga fépp jeex na voilà léegi ñu demaat léegi si suñu accueil YouTube waaw xool ba xam disponible na pour l'instant bu disponible loogul tam après dina disponible waaw de toute façon disponible na automatique def na ko automatique sax voilà moo ngi nii gis nga léegi vidéo bi am na miniature léegi ñu yéegal nga xool léegi gis nga vidéo bi ma soo ko xoolee ak yi xam nga bokkul soo duggoon fii di xool moom moo lay gën a attiré parce que lu tax parce que jël nañ tuuti temps defar miniature yii miniature yi damaa jël ay photo rek taf dugal pour ñoom miniature nii rek voilà parce que comme vidéo yi boo ko dugg daa war a miniature mais miniature boo jël sa temps defar ko du bokk ak miniature boo xam ni miniature u taf la voilà li may wax rek miniature fala voilà boo demee bay def miniature nag pour après bis mu ne doo ñëwaat ci affaire di changer waat jëlal sa temps daal nga def ko maximum possible pour mu rafet voilà pour nga xam ne rafet na yomb na soo ko defaree ba pare rek yow xoolal ba xam wóor na leen sa akulaay taala daal ba xam rafet na soo gisee ni lii effectivement rafet na dina rafet ci keneen mais defar nga ko ba pare xool nga ko mais xam nga daal des na mais nag nga tàyyeel koo nekk di mel na nga naa garaawul naa dugal noonu xamale nit ñi bu ñu ko xoolee noonu lañ koy gisee lu simple la voilà kenn ku ne sa bopp rek mun nga ko def bascule voilà mun nga def mooy nekk looy mesurer say mbir soo xoolee benn affaire sa akulaay taala xam nga ni rafet na day rafet ci ñeneen ñi lu simple la voilà jeex na mu ngoog nii mooy xam ni nii mooy ni nga xam ni noonu la ñuy defee miniature ci Canva dugal ko ci sa vidéo pour vidéo am miniature bu rafet ku ko gis sawar koo cliquer pour dem seetaan ko kon vidéo bi fii lay yem ni la ko waxeen ci commencement rek bu fekkee ni abonné go nga bu cliquer bouton bu rouge bi nekk suuf vidéo bi abonné soo abonné ba pare namit cloche notification yi bu ko fàtte su fekkee tam vidéo bi da nga ci yem te playlist bi yeneen vidéo yi jiitu seetaanoo ko muy 1 bi ba numéro 7 bi playlist bi suufu description vidéo bi soo ko cliquer dina la yóbbu ci vidéo yooyu nga mën leen seetaan di la wax tamit communauté Galsen Tube tamit soo ci mënee dugg su fekkee YouTube nga dugg ci parce que dañ fay def ay échanges yu am solo nekk na plateforme boo xam ne am na solo ci wàllum question réponse ñi nga xam ne ñëpp du ñu mën a chaque fois ñu am question di dugal 1000 francs ci WhatsApp pour ma leen tontu mën nañ bokk ci communauté Galsen Tube boo defee foofu question boo am boo fa dugalee kenn ci membre yi dina ñëw mu répondre parce que bu dee WhatsApp bi directement da ngay envoyé 1000 francs soo ko envoyé question mais boo nekkee ci communauté bi nag loolu donc barrière boobu di nga ko sauté boo dugalee sa question rek toujours dina am ko ci xam dara nekk youtubeur ñëw parce que entre-aide la groupe communauté Galsen Tube kon ñu leen di remercier ci seetaan bi ngoon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw muy numéro 9 bi incha allah rabbi jërë ngeen jëf